ñëw ngeen ci seen vidéo bu bees jàng anglais ci olof ak français bu nekkee ku bees nga fi bul fàtte abonné wul. comme ni mu koy waxee rek ni jàngalewuma damay partager alors tey li may partager rek mooy ay expression yoo xam ne dalay jàppale pour sa jàng anglais gën a gaaw. nan lañu waxee ci anglais fan nga dëkk ci Dakar fan nga dëkk ci Dakar ci anglais say whereabouts in Dakar do you live whereabouts in Dakar do you live en français dans quel coin de Dakar habitez-vous. nan lañuy waxee ci anglais ci lan ngay yëngatu maanaam ci lan ngay liggéey bu la neexee nga ne what do you do what do you do bu la neexee nga ne what do you do for a living what do you do for a living wala nga ne what is your occupation what is your occupation bu la neexee wat nga ne what business are you in what business are you in wala nga ne what line of business are you in what line of business are you in en français que faites-vous dans la vie. nan lañuy waxee ci anglais yaa ngi fiy doog a ñëw yaa ngi fiy doog a ñëw ci anglais say is it your first time here is it your first time here is it your first time here en français c'est la première fois que vous venez ici. nan lañuy waxee ci anglais maa ngi fiy doog a ñëw maa ngi fiy doog a ñëw ci anglais bu la neexee nga ne it's my first time here it's my first time here wala nga ne it's the first time I have been here it's the first time I have been here en français c'est la première fois que je viens ici. nan lañuy waxee ci anglais yaa ngi fi depuis kañ yaa ngi fi depuis kañ ci anglais say how long have you been here how long have you been here how long have you been here en français depuis combien de temps êtes-vous là. nan lañu waxee ci anglais maa ngi fi depuis une semaine maa ngi fi depuis une semaine say I have been here for a week I have been here for a week I have been here for a week en français je suis là depuis une semaine. nan lañu waxee ci anglais dama nekk ci vacances dama nekk ci vacances ci anglais c'est I am on holiday I am on holiday I am on holiday en français je suis en vacances. nan lañu waxee ci anglais maa ngi fi pendant 2 jours maa ngi fi pendant 2 jours ci anglais c'est I am here for a couple of days I'm here for a couple of days a couple of days I am here for a couple of days en français je suis là pendant 2 jours. fii la ñuy yem ak yéen ci seen vidéo jàng anglais ci olof ak français di leen wax ne rek vidéo yi c'est chaque lundi mercredi et vendredi bu nekkee am ngay question yi nga may poser mun nga ko bàyyi ci commentaire yi incha allah dinaa xool comment je vais faire pour les répondre merci.